McDonald. Tay li tax ñu dajé fi ñun dañu nek ci benn programme bi nga xamantene dafa war bép citoyen. Programme bi ñu ko tuddé le contrôle citoyen moy manam di néméku lepp luy public service public ak lepp luy service privé ñu tuddé ko contrôle citoyen. Contrôle citoyen liko taxa jog moy di néméku pour di am lu lèr tu ñu ñuy yoré suñuy bërepp ñu ñuy yoré suñuy copar moy lu tubaab tuddé transparence. Def nañu ay formation ñu permettre tay ba ñu mëna am ay outils yi nga xamantene fepp fu ñu dem lepp li fa war comme question comme lepp dañ koy tek ci table bi motax ji tay ji ngeen gis ñu tay ci hôpital régional de Ziguinchor di leen fédé le corélé di leen wax ni hôpital régional de Ziguinchor dañ ci ñëwoon mardi bi passé parce que ñeen ñepp réew leen bir ni hôpital régional depuis plus de ñaari wèr mu ngi grève ñu fi ñëw di faju sonu nañu trop. Sa yo ñëwé nga fekk hôpital bi personnel bi ci sitting bala ñoo tambalé ligéy naaj bi tang ñun buñu gisé lolu né suñu contrôle citoyen duñ ko jéglél fenn bu ñëkk ba fudul hôpital régional de Ziguinchor waye buñu ñëw hôpital régional de Ziguinchor personnel bi intersyndical bi dalal nañu ci suba ci ñu waxtaan ak mom ci ngone ci directeur bi dalal ñu ñu waxtaan ak mom tamit pour am lu lèr ci li nga xamantene intersyndical bi mu ngi ko doon dox diko ñaxtu waye lu bari tamit directeur donnako dotnako rafetlu dotna wax ñu réellement ce qui se passe moy manam li am waye de war nañ leen mëna wax ñepp ñu ñuy déglu moy ñu nekk Sénégal ñu nekk bitim réew moy ñun hôpital bu ñuy wax manako pay ñi dañu lidjënde problème vision citoyenne ñu ko yaakaar lu ko wax way yo ñu déñ rek ñoo may la duggal ci bit parce que hôpital bi amna lepp sauf considération bobu dañ ci interpeller état du Sénégal au premier rang moy président de la république ndax mo bolé njaboté Sénégal yépp bu waré teud dafa wara teud jahanaay pa muy teud di fété di nampal ben ci xéxi di nampal kenn hôpital régional moy fi nga xamantene bo fa démé ñu yor walum fièvre yi nga xamantene moy fièvre xol cardiologue amu fi hôpital régional moy hôpital bi nga xamantene ah wa moy na problème amu fi moy manam bu amé ay problème ci hôpital régional moy fa démé lu melni fibrose cardiaque moy manam bo amé yeneen fièvre manako pay ni dañuy lidjënde problème vision citoyenne bi ko bi gemé pour mëna ko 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 way yo amu benen bi moy hôpital régional moy hôpital bi nga xamantene tay ji yeneen opération yi buñ ko waré def yi nga xamantene dafa wara laaj nit ki nelaw moy manam médecin réanimateur ligéy bu mu wara def lolou fu mu né ni ku ci am fièvre yoy nonou kèn mënu la opérer hôpital régional de Ziguinchor parce que hôpital régional de Ziguinchor amul réanimateur benen bi moy hôpital régional de Ziguinchor bo démé ci walu laboratoire bi amul presque dara hôpital régional moy hôpital bi nga xamantene ci walum subvention état du Sénégal dafa melni ku bëgg yab Casamance té lolou fokk ñu wax ko té dé munu ñu am hôpital bi nga xamantene dañuy né hôpital de référé la mu nekk hôpital de niveau 2 nga xamantene kay tay ku fièvre Guinée ku fièvre Gambie ku fièvre Sédhiou ku fièvre Kolda fi lañ ko wara indi Ziguinchor mais malheureusement hôpital bo nga xamantene ga critique ñu moy ñi nga xamantene seen fièvre digi na day fi lañ leen wara indi hôpital bo mo gëna amul de yamaru ma xanda ma def ni jomo bo ba ma xel lolu yé sante ci bi bu mo né wa wa ben ministre wa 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 sa galé fé amul fu muy tax ni responsable bu maga mag ñu dem dëgg ko li nga xamantene lolu bu soxé ci dëgg rek dëgg bi sox surtout li nga xamantene ci période ñu nekk ni ko bari wax ñu am ko ko période coronavirus mi fièvre bi nga xamantene mu ngi tulli ak malé ci biir dëkk bi benen bi moy lu ñuy ñaan état du Sénégal moy suñu hôpital bi nañ ko respecté parce que buñ ko respecté wul ñun en tant que population dinañu jog té luñu war dinañ ko def benen bi moy di war ni ñi nga xamantene mom may personnel bi nañu continuer di def luñuy def ñu continuer seen liggéey du continuer sacrifice ñuy def parce que loolu lañ leen mëna ñaan parce que xam nga fu dara newul ba nga xamantene nit ki mëna motivé wu hôpital bi lima faté wona wax moy fu mu né ni personnel bu démotivé la moy personnel bi nga xamantene sa waru ta ci liggéey ñu am hôpital bi nga xamantene
presque lepp la ma yop hôpital bi nga xamantene ndegi ñu tay yop moy manam ci service spécialisé muy manam cardiologie ak yeneen bay ñu xéer la fi nek population bi nga xamantene amuñu sax danaka lu ñuy ko bo démé bay yop hôpital bi moy manam rek la may spécialisé do lolu ñun tax dañuy wax am tant que société civile duñ ko sétan da wax nañ ko direction du lolu ñu faraw ñu ko bay ko jam moy ñu ñu yok ni mu jëf 3000 francs do jëf 5000 francs do ñu amu ko boy gëra ko faté biya té ñu fi faju tamit amu ko du may daané né moy di wax état du sénégal subvention bi ñu jox ni la baña joxé sa mo gën ndax li yabel la gëna nourol que indi ay solution pour hôpital régional de Ziguinchor té bay wax hôpital régional de Ziguinchor war ngeen xol position géographique comme tay ji moma yu ñuy wax pourtant ci all bi militaire yaangi fofu di def ratissage tay ku fa gañu ci population wala ci militaire yi fan lañ la wara mëna indi moy ci hôpital bi nga xamantene danaka mu ngi dafa sukk moy hôpital bi nga xamantene dematul té état du Sénégal xamna ci dara donc yow président de la République ñu ngi lay ñaan li di suñu jambat té mu tax ñu joggé suñu kër yi ñew taxaw ci kanam hôpital régional nga dimbalé ñu ci parce que wax nañu waxat mais comme le tibab di wax la répétition est pédagogique ñu ngi ñaan bu baaxa ba président de la République lepp lu la war nga def ko parce que ñun sonu nañu wa Casamance ñu ngi sukurat parce que hôpital bu ñu yaakar hôpital bi danaka dafa dé. Mary Donald.